Moussa Diop naan yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukaraman bi khairatati wa sadadi moom boo ko jàngee ñoom day woy bay def muazaman indarab bila sarika lahu wa inda litudib wa inda lituxa walin mi wa baat loo ko tàmbali looy tàmbali gis nga lii xool day bokk ci liy dundal jàng bu bëree kuréel gi ñu koy réemee rek day maanaam day neex day dund halaytahu an siwa rirwani xablu kama halaytahu bimuna darini mibrara darini mibra ak darini mi xam fute darini mibra li yëpp dafay day dundal yooyu yëpp nag nekkul lu ñuy expliquer waaye luy nit di am dégg la di ko déggee ci nit ba mën ko loolu la finesse kuréel bu la ëpp leen finesse moo dàqal leen te finesse nag dégg la rek dégg nit def nii baatam dañ ko sàcc ko ci rek roy ko ci jeex na tàgg booy jàng saa booy jàng loolu lay ñëw